يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. mbokki ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp ci nuyoo bi gën a sell te gën a tedd te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu amal fii ñoo ngi fii ci pencum Serigne Afia Bousso ci Daaru Marnaan fas yéene fee amal ab jotaay bu ama am solo boo xam ne laytaay la ci bis bu màgg boobu nga xam ne bu nu nekkee jotaay yëpp xel yëpp da ciy dem, mooy bis bi nga xam ne ci lañ ciy fàttaliku jëmm ju màgg jooju ju sell jooju de Serigne Afia Bousso. ñu fas yéene ci amal ay jotaay yu baree bari incha allah ngir waajal ci ak laytaayal ci bis bu màgg boobu nga xam ne tudd naa ko léegi. tey di bis bi yooyu di jotaay bi njëkk ci jotaay yooyu ñu fas yéene ci ànd ak koo xam ne kenn dootu ko présenté ci yoon wi waaye rawatina ci ëtt bi ñu nekk muy Serigne Mouhamadul Fadal Bousso Thierno ci tom bu ama am solo boo xam ne danañ ci ñëw léegi. waaye balaa loolu ñu xam leen rek fàttali bu ndaw rek ci ne jotaay bii fondation Jaalibatul Maraaxib di kuréel gi lëkkale sëti Serigne Afia Bousso ñoo ci ànd ak sëti Serigne Mouhamed Fadal Mbacke ibnu Cheikh Ahmad Khadim moom lañ tuddee bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ jëm. tey nag Cheikh Mouhamed Fadal Bousso fas yéene ànd ak ñun ci thème bu ama am solo mooy relation bi nga xam ne moom la Serigne Afia Bousso amoon ak Cheikh Mouhamed Fadal Mbacke ibnu Cheikh Ahmad Khadim. thème bii nag buñ koy waxtaanee xañ na mbokk yi dootul jaaxalati kenn ne rek doy na sëkk rek ñu ne Serigne Afia Bousso nijaay la ci Cheikh Mouhamed Fadal Mbacke. kon loolu rek buñ ko waxoon rek doy na sëkk rek ñu ne kon war nañoo waxtaane kon relation bi amoon ci diggante Serigne Afia Bousso ak Serigne Mouhamed Fadal Mbacke ibnu Cheikh Ahmad Khadim. waaye ngir bañ a jël waxtu bu bari xam naa dañuy dugg mubasharatan rek ci thème bi di jox Cheikh Mouhamed Fadal Bousso bismillah. wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain, amma baadu fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ayuha al ixwatu almushahiduna alkiram wa ayatuha al axawatu almushahidatu alkarimat. mbokki jullit yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di wax nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu waaye nuyoo boobu nag ñoo ngi ci jiital as-Seex Muhammadul Muntaqa xafizahu llahu wa raahu. kama nuxassisu taxiya li alil xalifati al agar alseyx Muhammadin al Fadil Mbacke wa fi muqaddamatihim alseyx Abul Baraka Mbacke xafizahu llah wa raa. ñoo ngi nuyu itam sëñ Abou Baraka mi fi toogal Cheikh Mouhamadul Fadal te buñ ko nuyoo nuyu nañ njaboot ak Cheikh Mouhamadul Fadal ñëpp góor ak jigéen ba ci sët yi ak mbokki taalibe yi. ñoo ñëpp nag dañ leen di nuyu ci turu Serigne Alhaaji Fadil Bousso Ndumbe mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Afia Bousso ataalallahu umra. ci jataay bi itam ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew buñ tuddee al imam Alhaaji Yahya Bousso ak sun gan yi jóge ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. nuyu itam muassasatu Jaalibatul Maraaxib abral lajna saqaafiya sant leen ci
waxtaan yi ñuy def ngir lay taale ko màggal ak sëriñ Aafiya Buso. kon hada alxadis alqasir yaduuru insha allahu taala an alcalaqati almatinati allati kanat tarbitu bayna saxsayni faaniyayni fi xubbillahi warrasuli wal abdilxadim. waxtaan wi du gudd waaye mi ngi jëm ci diggante bu dëgër bu doxoon diggante ñaari kilifa yu màgg ñoo xamante ñoom ñaar ñëpp a jeexoon ci bëgg yàlla bëgg yonente bi bëgg Sëriñ Tuba radiyallahu anhu. ala fadkuruhuma fil kitab. ñooñu day kuy waxtaan mënoo leen a ñàkk a tudd. id baaxa awaluhuma bunuwatahu bil iradati sadiqa. ndax kenn ci ñoom ñaar ki njëkk a tudd mooy a Cheikh Mouhamadul Fadal dafa jaayoon ak njureelem jënde ko taalibe gu dëggu. wa baaxa thanihuma xaulatahu bil mahabbati l faiqa. waaye ku ñaareel ki itam di Sëriñ Aafiya Buso ak nijaayeem moom la jaayoon jënde ko mbëggeel gu kawe gum bëggoon Sëriñ Tuba radiyallahu anhu. kon fa hal waqaftum ahbaabil kiram ala kunhi wa xaqiqati man aani. kon mbokk yi soppe yi yaakaar naa ne bëgg nañoo xam dëgg-dëgg jëmmi ñan laa jubloo wax. mooy a Cheikh Mouhamadul Fadal ak nijaayam ja Sëriñ Aafiya Buso radiyallahu anhuma. ñoom ñaar ñi de mbokk yi jamaahuma nasabul karim. aw askan wu tedd moo leen boole woo xamante ni nag naka jëkk ci mbaax ak diine ak jagle ak di jagal muy assalaax wal islaax ci lañ leen xamee woon ak jàng ak julli ak liggéey. jamaahuma nasabul karim fa kaana al awalu ibnan wa thani xaalan. askan woowu nag ku njëkk ki doom lay doon ci ku ñaareel ki nekk nijaay ci ku njëkk ki. summa qawwaahuma alfadlu fa saara al awalu sayxan wa thani tilmisan li walidi al awal. waaye ba leen yàlla boole ci mbokk aku askan itam nag ki njëkk a tudd yàlla jox na ko ngëneel bam doon ak sëriñ waaye doon ab sëriñ. ndax ñaari yëf la doon na ak sëriñ ndax niñ ko waxe woon ci ay maamam ba ci ay baayam ci lu baax lañ leen mës a xamee waaye moom tam doon na ab sëriñ ndax yëmut ca doon waaye dafa jaar fa ñooña jaaroon muy maam yaag baay ba am ab cër ba mujj nekk ab sëriñ kooku mooy Cheikh Mouhamadul Fadal. waaye ku ñaareel ki itam di Sëriñ Aafiya Buso jaar fa mu waroon a jaar waaye gis ku ko doy nag muy wayjuru ku njëkk boobu muy Abdullahi wa xadimu rasulillahi mu jébbal ko ay mbiram. ba leen askan woowu boolee ba noppi te itam ngëneelal yàlla aku jagleem feeñ ci ku nekk ci ñoom ñaar saida thani bi maqaamaati al awal wa atarafa al awal bi xasaisi saani. ci kaw loolu ku ñaareel ki muy Sëriñ Aafiya Buso nangul na ku njëkk gi te mooy Sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal maqaama ya ak daraja ya ko borom bi jox. waaye Cheikh Mouhamadul Fadal itam moom mi njëkk a tudd itam nangu na jagleel gi ku ñaareel ki am mooy Sëriñ Aafiya Buso. kon danañ déggoo. fa kaana kullu waxidin minhuma yuqaddiru ma inda saaxibihi min himmatin aliya. ku ci nekk ci ñoom ñaar nanguloon na ka ca des ne ku am pëstéef la te pëstéef bu kawe la. Cheikh Mouhamadul Fadal nangu woon ne Sëriñ Aafiya Buso ku am pëstéef la am yitte ju kawe waaye Sëriñ Aafiya itam nanguloon na loolu Sëriñ Fallu xam ne li muy doon doomi sëriñ bi lépp sëriñ bu mag bi lépp itam nag borom pëstéef la borom dogu la. te itam ku ci nekk nanguloon na ka ca des ne ku am nag taalibe ak ku jeex tàkk ci bëgg yàlla ak bëgg yonente bi
ak bëgg sëriñ bi loolu seen diggante la woon ñoom ñaar. buñ dikkee nag ci diggante sëriñ Afiya Buso ak Cheikh Mouhamadoul Fadal kaana Cheikh Afiya Buso sanadan wa awnan wa habiban li Cheikh Mouhamadoul Fadal ñett yi ma wax yëpp mooy wéeruwaay la woon ci moom. sëriñ Afiya wéeruwaay la woon ci sëriñ Fàllu ndimbalam la woon ab soppeem la woon ndax fa ko sëriñ Fàllu tegoon mu xam ko féete ko foofa itam. wa kaana al axiru yuhibbuhu wa yaxtarimuhu Cheikh Mouhamadoul Fadil itam bëggoon sëriñ Afiya lool daan ko warmaal lool itam. doon ne lim nekk nijaayam rekk la tax moo doon ko warmaal te loolu itam jar na warmaal nag waaye doon dool rek bal idaafatan ala dalika li kawni Cheikh Afiya Buso min awaili man taallaqu bi azyalil abdul xadim. waaye sëriñ Fàllu dafa xam ne sëriñ Afiya mi kan nijaayam la waaye nag am na cër ndax bokk na ci ñi njëkk a nangul sëriñ bi jaayanteeg moom te ku mel noonu rek sëriñ Fàllu dalay fonk boo nekkutoon nijaayam itam dana ko fonk ngir xam gim xam ne ci ñi njëkk a jaayanteeg sëriñ Tuubaa la. wa mi man xadamu lahu wa tafaanaw fi xubbihi xam na ne itam sëriñ Afiya ca ña daa liggéeyal sëriñ bi la ña jeexoon tàkk itam ci bëgg sëriñ bi la kon fonk na ko ngir ñetti cër yooyu yëpp. fonk ak yëg gi Cheikh Mouhamadoul Fadal fonkoon sëriñ Afiya daana tax muy jël ci ay taalibe boppam di ko dénkaat sëriñ Afiya benn ngir mu gën mu dolli leen ab yar méngoo seeni mbir wala ñu ñëw di ko jàppale ci liggéeyam yooyu yëpp nag koo fonkut koo yëgut loolu dox seen diggante. waaye Cheikh Mouhamadoul Fadal daana fab ay taalibeem di ko boole ak sëriñ Afiya ngir mu yar leen ak ngir ñu koy liggéeyal. loola ci jamonoom la woon jamonoy sëriñ Afiya taxawaay bu mag boobu sëriñ Fàllu amoon na ko ci sëriñ Afiya bi mu fi jógee itam mooy bi fi sëriñ Afiya bu sa jógee wuy ji boroomam ba tey loola la doxal ci njabootam doxal ko ci jëmmam itam bokk na ca la nga xamante ni ba jëmmi jamono ñoo ngi ciy sant Cheikh Mouhamadoul Fadal ñun sët yi mooy bis bi mu tal sëriñ Afiya muy bis bi nga xam ne moo tax mu assasatu Jaalibatul Maraaxib di ko lay taayre waxtaan yii ngir fàttali ko jaar-jaari nit ñu baax ñi rawatina ña sosoon lu baax loolu yi. bis boobu di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar wala guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wu ne Cheikh Mouhamadoul Fadal moo ko sosaloon sëriñ Afiya ci atam 1961 muy 1961 ba mu ko sosee itam moo ko njëkk a taxawal Cheikh Mouhamadoul Fadal moo njëkk a màggal gi ci fob la ca war a dem lépp la màggal di aajowoo mu defal ko ca boppam ci alali boppam yemu ca mu digal jàngkatu xasida bu mag boobee sëriñ Saalixu Caam mu fanaane fee jàng wëlbatiku ne njaboot gi njaboot ak sëriñ Afiya ci njiital sëriñ Modou Faati Kanni Buso rahimahullah wa radiya anhu na ko yoon waa ngi doon dox leen Cheikh sëñ Modou Faati Kanni Buso itam wéyal ndigal loolee di doxal màggal ga ba jóge fi ay rakkam di ko wéyal ba mu yegsee ci set yii te sëñ Alhaaj Buso Ndumbe jiite ko yàlla na ko yàgg a jiite te ñu yàgg ci ànd ak moom waaye boo gisee ñuy wax loolu mooy haza dalilun kabirun ala mahabbatihi li xaalihi Cheikh Afiya Buso loolu day tegtale mbëggeel gi sëriñ Fàllu bëggoon sëriñ Afiya ndax koo xam ne danga ko doon taxaw bi mu fi nekkee di dund
nga di ko jàppale nangul ko def ko kilifa mu jóge fii itam fàttewoo ko taxawal ko bis boo xamante ni ba ilaa yawmi diini insha allahu taala day wéy te bis boobaa dikkee ñu ko cay fàttali ko di ko ca ñaanal loolu nag wax dëgg yàlla beneen taxawaay la boo xamante ni rëy na kon loolu ci tënk lool bokk na ci li doxoon diggante Serigne Afia ak Cheikh Mouhamadoul Fadal loolu itam moo rogalaat ba ci diggante Cheikh Mouhamadoul Fadal ndaxte Serigne Afia dafay jóge am na ñu ne 1930 Cheikh Mouhamadoul Fadal jóge fi ci 1968 kon mujjee na fi moom Cheikh Mouhamadoul Fadal mujjee na fi Serigne Afia ci àdduna si lu mat fanweeri at ak juróom-ñett yoo xam ne gunge na ko njaboot ak Serigne Afia bi te njaboot googu itam aajowoo woon ku leen taxaw ak ñu leen taxaw loolee itam mu taxaw ca taxawaay bu rafet boo xamante ni yeesut ci benn ak wet lam ci njëkk a taxawee mooy daf leen a fob jegeel leen boppam moom Cheikh Mouhamadoul Fadal dafa fob njaboot ak Serigne Afia Bousso jegeel leen boppam yëg leen itam daan diisoog ñoom daan leen jox ay responsabilité yu mag ci xilaafa gi ak dëkk bi loolu itam la ñu waxoon ci diggante mi Serigne Afia rek def ko ngir ne lam defutoon ngir ne nijaayam la amul taxawaayam yii mu am ci njaboot ak Serigne Afia Bousso ngir ne ay doomi nijaayam la waaye nag lima raa fi jumlatihim min sadadi ra'yi wa husnil qiyaada dafa seetlu nag ci waa njabootu Serigne Afia Bousso gii ne kat ñu am xel yu jub lañ ñu mën a jiite lañ tax mu doyloo seenam xel di diisoog ñoom tax itam mu jox leen responsabilité yu mag yooyu responsabilité yu mag yooyu mën nañ cee tudd ne Cheikh Mouhamadoul Fadal moo tànnoon Alhaji Abdoul Bousso moom Serigne Afia Bousso def ko mu nekk chef du village bu Touba lu tolleeg ñaar fukki at yu mat sëkk ñaar fukki at yoo xamante ni Serigne Abdou Bousso jiite na ko chef du village bu Touba ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Fadal te ku nekk xam na ne jamono yi muy jiite village bi jamono yooyee Touba ay jafe-jafe amoon na fi ndax lu tàmbaloon ci ay 1947 la woon 1947 ba 1967 diggante boobu wax dëgg yàlla ay jafe-jafe ak dëkk bi itam neexutoon a yilif waaye la Cheikh Mouhamadoul Fadal doon séentu ci moom ci xel mu jub ak mën a jiite feeñ na ca moom ndax ñaar fukki at moom tuutiwut te jiite na dëkk bi nag lu tolloog loolu naka noonu itam bi mu gisee ci ñoom ku mën a jiite ba jiital ko mu jiite dëkk bi ni la gisee ci ñoom itam ñoo xamante ni seen xam-xam doy na ko seen ak jub doy na ko mu sàkk ci ñoom ay imaam ñu jiite julli juróom ci jumaa ju mag gi buñ tuddee al imam Baye Alhaji Serigne Bousso ak al imam Baye Abdoul Moutalib Bousso mu yóbbaale ci des ñooñu te ka leen jiitu woon nag mooy seen mag di Serigne Modou Fati Kanni moom la sëñ Fallou njëkk a teg muy jiite naafile ci jumaa ji daana jiite julli juróom itam teg ca ñaari rakkam yooyu ba jëmi jamono yi seeni sët di jiite yàlla na yàgg kon dafa gis ci ñoom biir sëñ Fallou dafa gis ci biir njabootu Serigne Afia Bousso ñoo xam ne seen xam-xam doy na ko seen ak njub doy na ko mu samp leen ñu nekk ay imaam yemu ca mu fab Baye Serigne Bousso al imaam moomu bi mu taxawalee jumaa ji moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ba jumaa ji yegg mu sos fa daarul maarif al islamiya muy kër guy jàngale diine ak yar Baye Serigne Bousso al imaam mii la ca jiitaloon ne ko kaay toog fi di fi jàngale boole ko di jiite fekk Baye Serigne Bousso ilimaan itam jàngal na koo xam ne ne doy na ko ci xam-xam ak njub muy Alhaji Mbàkke Jaxate muy Serigne As Jaxate mu wëlbati ko wax sëñ Fall ne ko kii li ma xam xamal naa ko ak njubam itam doy na ma
mën na may wutu ci njàngale bi waaye loolu lépp kon nag dafay tegtale ne ki doy bàyyi sëriñ Bousso doy na sëriñ Fàllu muy alxaaji Mbàkke Jaxate moom itam mu def fi liggéey bu rëy yàlla na ko fi yàlla yàggal mu jiital itam bàyyi sëriñ Bousso ilimaan ci bind xasida ndax loolu lu yàgg ci kër gi la tàmbale ko ci sëriñ Cheikh Bousso Fati Kanni ndax sëriñ Afee Bousso moo fonkoon xasida loolu waxtaanu boppam la waaye bindam xasida siiwe na ci biir njaboot gi te seeni kilifa itam ñoo ca nekkoon muy sëriñ Cheikh Fati Bousso waaye nag bàyyi sëriñ Bousso al imam mi téere yi xasida yu baree bari boo demee ca jeexital ca da nga gis ne moo ko bind ci ndigalal sëriñ Mouhamadul Fadal Mbakke ñu wax ne bu ko masaa bind itam sëriñ Fall dane ko ngir mu gën a wér na nga ko jox ñeneen yi boroomi xam-xam ñu toppaat ko boroom xam-xam nga waaye ba wëlbati ko joxaatal yeneen boroom xam-xam ngir gën a wóorluwaat boole koog sëriñ Mouhamadul Baaxir Bousso rahimahullahu wa radiya anhu moom maam alhaji Mbàkke Bousso boole koog sëriñ Habibullahi Mbàkke al imam su bindee ba noppi jox ñooñu ñu topp naka noonu itam la àndoon na ko liggéey bàyyi sëriñ Jata ak sëriñ Mouhamadul Amin Diop ak Dagani yooyu yëpp nag mbokk yi buñ ko toppee day gudd waaye dafay tegtale ne la doxoon diggante sëriñ Fàllu ak sëriñ Afiya rogalaan na ba ci ak njabootam looloo tax itam nag fu mu mës a dëkk moom Cheikh Mamadou Fadal ànd na fa ak njaboot ak sëriñ Afiya ca Medina Mbooba ca Touba Bogo fu mu masaa dem day ànd ak ñoom ngir nangul giñ ko nangul waaye moom itam nag nangu gi nangoon nekk seen kilifa te mat ko loola itam nag ku la ko defal ta ngay gor war ngaa gën a laxas waaye moo tax njaboot gi itam nag delloo nañ ko njukkal doon nañ yuqaddiruuna haza al mawqif al karim min as-Cheikh Mouhamad al Fadal fa ahabbuhu hubban jamman wa azaruhu wa nasaruhu moo tax nag njaboot gi itam mujjoon sopp ko lool bëgg Cheikh Mouhamad al Fadal jàppale ko lool waaye itam wa wasalu fihi ma amara allahu bii an yusal bokk gi nga xamante ni moo doxoon diggante Cheikh Mouhamad Fadal ak seen wayjur tam ñu gën a jokkaat bokk googee gën koo rafetal loolu lépp nag ñoom ñëpp a ca manko woon njaboot ak sëñ Afia gépp tàmbale ko sëñ Modou Bousso Fati Kanni ma ca mag ak alxaaji sëñ Bousso ak alxaaji Abdou Bousso ak alxaaji Maxtaar Bousso ak sëñ Cheikh Bousso ak sëñ Abdul Muttalib Bousso ak sëñ Mahmoud Bousso ba ci alxaaji Ceerno Bousso ak seen mbokk yu jigéen ndaxte mbokk yu jigéen yooyu ginnaaw bi fi sëñ bu mag bi bàyyeekoo ndax ña ca magoon ci jigéeni sëñ Afia yi sëriñ bu mag bi moo leen yóbbu ca kër gañ doon liggéeyale yàlla waaye ñi nga xamante ni nag jamono ñi ñu toll ci loole jamonoy Cheikh Mamadou Fadal la moo yoroon seen ak kilifteef moo leen tànnal yóbbu leen fa ñu doon liggéeyal yàlla loola itam di yoon wàccuwaay boo xamante ni bu ama am solo la kon njaboot gi xamoon nañ Cheikh Mamadou Fadal fa mu leen féete woon waaye ñoom itam nag delloo nañ ko njukkal ci nangul ko ak ànd ak moom dañ laa cee jox ay misaal rek waaye buñ ko doon topp par kenn dana sori alxaaji Ceerno Bousso mii rahimahullah wa radiya anhu Cheikh Mamadou Fadal moo ko boole woon ak sëriñ Abdou Khadir mu nekk ab sëriñam ndax booba kenn feeñ ci biir kër gi ci njaboot ak sëriñ Ceerno ba ngénte la jotee Cheikh Mamadou sëriñ Ceerno di yëgal ko sëriñ Fàllu ne ko demal yëgal ko sëriñ Abdou Khadir ba bés ba jotee ba sëriñ Abdou Khadir yegsee sëriñ Fàllu ne sëriñ Abdou Khadir tudd ko te tudde ko sa bopp wëlbatiku ne sëriñ Ceerno boole naa rek sëriñ Abdou Khadir mi loo ma naroon a joxate jox ko loo may waxat tam wax ko lii moo ko boole te muy ànd bu rafet tam moom itam nag réccu ko ndax dem na ba sëriñ Abdou Khadir ne ko buntu nga ci man
kon loolu bu ñu ko doon topp ci njaboot ak Sëriñ Afia ku ci nekk taxawaay ba nga am sa diggante ak Sëriñ Fàllu luñ fi jóge ndax sëñ Alhaji Bousso Ndumbe mii di xalifaam nee na ma kere ba mu feeñee àdduna wax nañ ko ne ko la dem ca tudd ga lépp Cheikh Mamadou Fadal moo ko def ba noppi ñëw ba ca kër ga leewu ko tudde ko boppam loolu kon xam nga ne yàgg na ñoom njaboot ak Sëriñ Fàllu nag njabootu Sëriñ Afia laa wax kër goo ca dem fekk ba turandoo Sëriñ Fàllu fekk ba turandoo Sëriñ Fàllu loolu itam dafay tegtale nag lëleekat du ay wax waaye dañ ko pratiquer jëfe ko ba noppi itam suuxat ko ci seen ak njaboot boo demee kër sëñ Cheikh Fati Kanni sëñ Alhaji Fadil Bousso Ndumbe mooy xalifa bi Sëriñ Fàllu lañ ko tuddee nga dem kër Baye Abdou Bousso sëñ Alhaji Fadil Bousso màggat Sëriñ Fàllu lañ ko tuddee nga dem kër sëñ Modou Bousso Fati Kanni sëñ Alhaji As Bousso Ngàjja Sëriñ Fàllu lañ ko tuddee nga dem kër sëriñ Baye Sëriñ Bousso al imam sëñ Alhaji Fadil Bousso Bintu Sëriñ Fàllu lañ ko tuddee nga dem kër Baye Abdou Moutalib Bousso sëriñ Alhaji Fadil Bousso Nafi ñu koy wax sëñ Galas Nafi Sëriñ Fàllu lañ ko tuddee nga dem kër Alhaji Maxtaar Bousso sëñ Alhaji Fàllu Bousso muy Galas sëñ Galas Maxtaar Sëriñ Fàllu lañ ko tuddee nga ñëw kër sëñ Cerno ndonga lii di wax ni Sëriñ Fàllu lañ ma tuddee kon nag dëgg la nag lii buñ ko dee wax luñ ci jublu mooy mag ña rafetaloon nañ seen diggante jëf nañ ko wax nañ ko dox nañ bokk gi ba jébbal ñu ko génération ba ca toppaat tam muy suñuy wayjur ñun ñii la doxoon diggante mag ña suuxat nañ ko dox ca wax ca jëf ca ba bàyyee ñu leng yi loola itam nag yaakaar naa ne ñu ngi ciy dox lii nga xam ne moom la mu assatul Jaalibatul Maraaxib def jël bisu Sëriñ Afia bi delloowaat ko ka ko moomoon te mooy Sëriñ Fàllu ak njabootam tudde leen ci màggal conférence bii di ñëw ci màggal gi ñoom kon fàttewuñ la doxoon diggante Cheikh Mamadou Fadal ak seen maam Sëriñ Afia Bousso ba ñëw ci seeni wayjur ba yegg si ci sët yi kon ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo fayal ñu leen te lii nga xamante te moom la ñu suuxat sunu borom def ko muy garab goo xamante ni bu bari meññet la bu law ba ñëpp mën koo jariñoo te luñ ci def itam sunu borom bindal ci tuyaaba mag ñooñu nga xamante ni ñoo ko suuxatoon ci ñun ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Mouhamed El Fadal ci tom bu am solo boo xam bi nga xam ne indi nga ko defe naa képp koo xam ne doo nga ko teewlu nga ko ni nga ko war a teewloo di nga ci jëlee ay bind yu baree bari moo xam yu bees la wala yoo xam ne ak fàttaliku ak nafar lay doon mu doon waxtaane diggante wala relation Sëriñ Afia Bousso ak Cheikh Mouhamed Fadal mi ab jarbaatam mu wax ci yu baree bari yoo xam ne xañ na jaaraat gi du yomb ngir ne day indi ak lëntal rek waaye ñu mën cee tudd rek bëgg gi nga xam ne Cheikh Mouhamed Fadal bëggoon na ko Sëriñ Afia Bousso te mu leeral bëgg gi li ko waral ba indi ci yu baree bari xam ne nekkul ni rek lim nekkoon di yaayam te doyoon na ci sëkk waaye nekk gim nekkoon ñi njëkk a jébbalu ci Serigne Touba nafaana allahu barakaati waaye doon na ko jëfee tam ñëpp di ko gis muy Serigne Fadal daana jël ay taalibe boppam di ko jébbal Serigne Afia Bousso ngir mu yaral loolu xam naa koo doyloowu doog ko def waaye tam ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Afia Bousso jóge na fi mu gën koo jëmbal tam mu bokk ca lam ko gën a jëmbalee mooy taxawalal ko bis boo xam ne ba ilaa yawmi diin day continuer insha allahu taala waaye yëmut ci tam ne mënoon naa wax rek ci Serigne Afia lay yem ndax mooy ne jaayam waaye mu continuer ko ba ci ak njabootam toppatoo leen nit ci Serigne Afia Bousso waroon a taxawee
waaye njabootu Sëriñ Afiya Buso gi tam jëmbal loolu daal di delloo ihsaan ji nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadal jëf topp fonk ko moom it bëgg ko ba wax na ne foo dem ci njabootuk Sëriñ Afiya Buso gi foo dem ci seen kër yi da nga ko fekk am Cheikh Mamadou Fadal ñu dëppeek ko kon jërul jaaraat jërul guddal waaye loolu defe naa képp ku toppoon waxtaan it diglu ko da nga ci jariñu bu baax a baax xam naa kon dañuy jox Sëriñ Cheikhuna moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Fadal mu indi ay mudaaxalaatam insha allahu taala. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak fu ñu mën di nekk di leen ziyaare bu baax ci pencu mi nga xam ne mooy pencum Sëriñ Afiya Buso. yàlla dogal ñëw fi tey nag ci cadre daayira bi nga xam ne moo ëmb sëriñ Fallu yi ñi nga ànd ak sëriñ Fallu mu sëñ Tahir ak sëñ Cheikhuna mu sëñ Mamor ñëw fekk si suñ mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Afiya ci la nga xam ne def nañ ko muy loo xam ne dafa rafet lool muy bis bi nga xam ne mooy seen conférence bi ñu tuddee ko sëñ Fallu bi ma agsee maa ngi fekk sëñ Fallu Buso Cerno di wax ci diggante sëñ Fallu ak sëñ Afiya yaakaar naa lim ci wax yaatu na lool wala boog li ma ci fekke am na solo te matale na kon xëy na li ma ci yokk mën naa bañ a bëri day nekk kàddu yu cant rek ak ngërëm ak rafetlu bu baax a baax li nga xam ne mooy initiative bi nga xam ne waa kër Sëriñ Afiya jël nañ ko te lépp rek day delloo buum ca boy ga ndax ni ko sëñ Fallu Buso waxee rek ñaari kër yi maanaam benn la du ñaar ñaari kër yi benn la du ñaar ndax Sëriñ Afiya ak sëñ Fallu soxna Awa Buso muy waajur sëñ Fallu ak sëñ Afiya ñoo bokk lépp kon sëñ Afiya day nijaayam joo xam ne moog soxna Awa Buso ñoo bokk lépp waaye sëñ Fallu it daan sàmm loolu ndax dëgg la sëñ Afiya moo ko féet mag lu bëree bëri waaye teewul daana ko bàyyi xel lool di ko diisu ci mbir yu bëree bëri daan ko booleeg ay nit ngir mu taxaw ci seen mbir defe naa am na ay lettres yoo xam ne sëñ Fallu moo ko daan bind sëñ Afiya di ko ca booleeg ay nit ngir mu taxawu leen loolu day wane nag ni ko sëñ Fallu bàyyee woon xel ndax moom daa bokkoon ci magi taalibe yi nga xam ne sëriñ bi moo leen yar ba def ci ñoom la na ci ñoom moo tax sëñ Fallu daan ko bàyyi xel daan ko diis ci lu bëree bëri waaye sëñ Afiya it moom it daan ko jàppale ci lu bëree bëri xëy na bi sëñ Fallu nekk xalifa boo fekk na mu jóge fi waaye teewut daana ko jàppale ci ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne xëy na ay mbiri biir la daal kon diggante bi yàgg na rafet lool kon yaakaar naa bu waa ka Sëriñ Afiya ñëwee defaat lii it day gën a rafetal rek la fi newoon kon ci tur daal njaboot gi ñi ngi sant bu baax a baax di wane ne njabootu Sëriñ Fallu bàyyi nañ xel loolu Sëriñ Afiya Buso rawatina sët yi ndax jamono yi nga xam ne ñi ngi tàmbalee li ñuy wooyee ay rajo bi yaat bokk na ci bërëb bi ñu njëkk a dem mooy fii ci pencu Sëriñ Afiya yaakaar naa am na boo xam ne ñëwoon nañ fi def fi jataay bu am solo boo xam ne ba léegi ñu ngi koy fàttaliku ndax amoon solo loolu rek dañ cee jublu woon rek ngir feddale kóllëre gi ak jokk mbokk gi waaye bi nga xamee ne ñu ngi bind ab téere ci Sëriñ Fallu yaakaar naa am na partie bu am solo boo xam ne ñu ngi ko jagleel Sëriñ Afiya Buso ndax li seqoon muy loo xam ne lu am solo la te mooy mbokku diina ak mbokku taalibe ndax yàlla da leen boole ñu bokk deret waaye bokk ak taalibe muy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ àndoon doon ko liggéeyal kon daal ci tënk ñi ngi santaat bu baax a baax di ñaan sunu borom fay leen aw yiw di ñaan jataay yi doon jataay yu bëri yu gën a bëri ndax day gën a dundal li fi newoon di gën a feddale kóllëre gi ñi ngi ñaan daal ci turu mbokk ñi ma àndal mooy sëñ Cheikhouna ak sëñ Fallu sunu borom gën leen a taxaw gën leen a kàttanal ba ñu àgg ci bis bi incha allahu taala ndax sëñ Fallu dëgg la bis bi nga xam ne moom lañ fàttali Sëriñ Afiya am na ci taxawaay ndax wax nañ ne moo jàppoon bis bi muy 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru Ramadan wax nañ sax bi ñu jàppee bis bi moo yabaloon jàngkat ba fa doon jàng waaw kon lépp day wane rek ne Sëriñ Fallu bàyyi woon xel Sëriñ Afiya kon ñu ngi sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon xam naa mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci mu nekk bokk ci jotaay yi nga xam ne dañ koy leetaayale màggal gi ñu jëm te mooy bis bi ñu fàttaliku Sëriñ Afiya Buso te mu war a doon 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru Ramadan li nekkoon premier épisode bi nga xam ne
day laytaay la ci bis bu màgg booba mu des yeneen ñoo ngi sant ñëpp képp ku fi teewoon di gërëm ñëpp ci taxawaay yu am solo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد